Tafsir Birane Lo waajuram mu jigéen soxna Aminata Thiam gane àdduna ci dëkk bi ñu naan Kër Baro Serigne Daara Omar Lo doore njàngum alquranul karim ci boobu la dëkk ci loxol magam Serigne Daara Mbay Lo rahmatullahi alayhi amoon yéene ak yitte ngir mokkal téereb yàlla bi tax mu laxas ngir jàngi jaar ci yile dëkk coowala Paymar laata moom mokkal téereb yàlla bi dat na bépp coono dafa jaayanteeg ba kanam dëgg ngir wattu ko alquranul karim gannaaw bu mu ko mokkalee waaye juróom mu góor dal di koy indi ci capitalu faydatu tijaaniya teg ko ci loxol Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass ngir mu yar ko moom mi mu jël kóllëre gi kóolite gi yëpp jébbal ko xalamul xadara Mawlana Seydi Alioune Cissé mooy ki yar Serigne Daara Omar Lo jàngal ko sampal ko daara lu ëpp fukki at daara ji dund ci kanamam laata sëriñam boobee di làqu Serigne Daara Omar Lo taxawaay bu rafet bi mu am ci kër Seydi Alioune Cissé ñëpp ko seetlu te rafetlu ko bu baax a baax yéeneem ak bëgg-bëggam mooy fexe ba tàqale doomi jullit ñi ak réer jël téereb yàlla bi daal di koy dugal ci seeni dënn tax mu daw ay kilomètres xuus ay manding ba ci dëkk bi le di Kanta samp fa daara góori ki jigéen di mokkal rax si dolli moo tegal leen fa ab école arabe day fay ko koy jàngale dugal fa faydatu tijaaniya jubal xale yu bëri Serigne Daara Omar Lo ñi di ko ñaanal yàlla borom bi yokk fan wi te may ko wér